ana waa kër Serigne Babacar oh Serigne Babacar Serigne Babacar nanu di yóbbala nga ñibbi ku bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw Serigne Babacar ku bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw Serigne Babacar ku bëgg Serigne Babacar Serigne Babacar Serigne Babacar ku bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw Serigne Babacar ku bëgg Serigne Babacar loxo man ca way kaw na Serigne Babacar ku bëgg Serigne Babacar loxo yow ca way kaw nga Serigne Babacar ku bëgg Serigne Babacar mi nanu loxo ca kaw àndandoo wax Babacar ku bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw Serigne Babacar ku bëgg Serigne Babacar loxo man ca way kaw na Serigne Babacar ku bëgg Serigne Babacar loxo yow ca way kaw nga Serigne Babacar ku yaakaar Serigne Babacar loxo ca kaw mi ànd wax Babacar ku bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw sama waaju ku bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw sama waay la ku bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw ku bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw Babu ñëw ci ku yaakaar Serigne Babacar xam loxo ni ca kaw rakam laa ku baax la ku bëgg Serigne Babacar loxo sunu ca kaw tijaan de biki ku bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw Serigne Babacar ku bëgg Serigne Babacar loxo Abdou ca kaw Aziz yow sama waay ku yaakaar Serigne Babacar loxo yàlla ca na kaw pour yàlla fay la ku bëgg Serigne Babacar loxo Abdou ca bëgg kaw naa bi waaye bëgg naa man dada bay la lay laaj ana ana taalibe jéem Cheikh yéen naa la la xilaafata xam nga boobu laa doon xaar ci Serigne waaw Babacar waaw naa la lu xilaafata naa la lu xilaafata Abdou Aziz Ndiaye dëgg dëgg bëgg naa la naa la lu xilaafata ni bis bi mel fii lii kay jaadoo na naa la lu xilaafata soo demee feneen ñooñu jangay def leneen naa la lu xilaafata nga ñëw yëmbal Abdou tantal fi yoon ne loxo ca kaw naa la lu xilaafata jaaraama naa la lu xilaafata yàlla xam na ni Papa Malick bu baax la naa la lu xilaafata yàlla xam na ni Papa Malick bu baax la naa la lu xilaafata xolam dafa rafet dafa yéene nit ñi jàmm naa la lu xilaafata moo tax ma ni Papa di nga am lu baax yow naa la lu xilaafata naa la lu xilaafata kuy tagg yónneen kuy tagg waroo la saxar naa la lu xilaafata kuy tagg yónneen xam nga waroo soxare naa la lu xilaafata lii ma yéene sama bopp laa la jëf yéene jaat naa la lu xilaafata man a xam naa ni yow yow it noonu nga ma jëf jaat naa la lu xilaafata ku def lu baax yow ku def ñu ni la jaara jëf jaat naa la lu xilaafata yaa jël xale yi daan dem yi jërëjëf jaat naa la lu xilaafata bisu 31 yaa danu daa jërëjëf jaat naa la lu xilaafata nga indi leen yëmbal tàntal fi jërëjëf jaat yónneen naa la lu xilaafata Sëriñ Sidi Ahmad man de gis naa jërëjëf jaat naa la lu xilaafata Oustaz Modou Faye dëgg dëgg jàmm jërëjëf naa la lu xilaafata jërëjëf ba yóbboo kuy wax na nga xam jërëjëf jërëjëf xam nga lu tax Babacar bu nit ñi di nelaw heure boobu la nuy woote jërëjëf Papa di ma woo man ma koy woo ñuy waxtaan ci yoon jërëjëf Babacar kii sama mag la na ngeen xam jërëjëf jaat jërëjëf li mu def dafa rëy dafa rëy dafa rëy dafa rëy yàlla
yàlla la jërëjëf sëñ Babacar ku def lu rëy kay ku def ma ñëw ci jërëjëf jërëjëf sëñ Babacar Abdou sama rakk yàlla nga yàlla la jërëjëf sëñ Babacar tàmbali yomb na àggale moo jërëjëf caat jërëjëf sëñ Babacar kon yéen soppe yi na ngeen jàppale waaw jërëjëf sëñ Babacar ngeen gën a booloo bokk daay ak baay jërëjëf sëñ Babacar su ngeen ko defee Abdou dafay kontaan jërëjëf sëñ Babacar bokk leen booloo ngeen jàppale jërëjëf sëñ Babacar jaaraama jërëjëf sëñ Babacar Fap nag ma gërëmal sama soppe yi laa jërëjëf sëñ Babacar ñii aw ma seen fay loolu yàlla waaw jërëjëf sëñ Babacar li ne ma tëdd xalaat leen du ma nee jàmbar la jërëjëf sëñ Babacar ay li ngeen sañ jërëjëf soppe yi bég nañu jërëjëf sëñ Babacar waaw ku sant rek di nga sant